salaamaaleykum na ngeen def ñoo ngi leen di dalal ak jàmm ci podcast migration sûre et informée bii di ab collaboration diggante délégation diocésaine des migrations bu Sénégal ak ECA social bii la collaboration nag secrétaire des missions jésuites espagnoles moo ko taxawal ñu tàmbali. fukki at ak juróom-ñaar ci ginnaaw la Abdou jëlee gaal yi fas yéene dugg bitim réew. jamono jooju xamul woon jafe-jafe yi ci nekk. tey dellu si na si ay waa këram fii ci Sénégal di ñu nettali xalaat ak jàngat bi mu si am. mu di ko nettalee ginnaaw di ñu wax lan moo nekkoon conseil yi mu doon jox yooyu le Abdou su dee mu doonoon tey. mooy li tax ñu invité ñu tey mooy waxtaan ci immigration bu ñu nee immigration nag mooy jóge sa dëkk dem ci beneen dëkk. ci manière yi nga koy demee. moo ci la li ñëw nag moo ci fànn yi ñu da koy demee ak forme yi nga xam war nañ ko mën a demee yu bëri. ak ñun ñi nga xam ne ñoo fay dem. ni yàlla dogal ñu mën koo demee. parce que ñi mel ni man peut-être amuñu woon moyen pour jaar yenn voies yi waaye nag comme yàlla def na bëgg nañ dem te xamuñu fi ñu war a mën a jaar donc. am voie boo xam ne daa mel ni moo gën a yomb ci ñun waaye en même temps tam moo ëpp risque léegi ñu ñëwoon nag ci voie boobu nga xam ñun ca lañ jaaroon à l'époque ba ñuy dem jox leen ci rek ay firnde yu leer nañ wala boog leeral leen ngeen xam li ci ne ndax am na lu positif am na lu négatif mais ñëwuñ nag pour ne la kenn bul dem ñëwuñ ne pour ne kenn demal dañu ñëw rek juste pour joxe information suffisamment pour ñi nga xam ñoo war a dem ñu xam bu ñuy dem yan mesure la ñuy jël wala boog seeni mbokk xam yan mesure la ñuy dem yaakaar naa loolu bu ñu ko defee dina tax risques yi gën a wàññeeku bu baax te loolu rek mooy suñu yéene donc loolu rek mooy suñu yéene mooy képp koo xam ne mënoo ñàkk a dem te bëgg nga dem nga fexe booy dem nga xam ne information yi am na ci ndax souvent ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ñiy yóbbuwaate ay wutkatu xaalis lañ comme ay wutkatu xaalis lañ nag am na loo xam ne ñoom duñ ko mën a wax wala duñ ko ñemee wax ndax dañ yaakaar buñ ko waxee mën naa tax ñay dem duñ bëri wala boog ñiy ragal dañuy bëri mais ñun nag comme jot nañ cee jaar xam nañ li ci nekk aussi am nay certains risques yi ci nekk yoo xam ne dañoo sentir ne dañoo am obligation yégee ko suñuy rakk yi bëgg a dem ak suñuy jërbaat yi bëgg a dem ak suñuy doom yi bëgg a dem ndax ñoom donc ñoo ko fiy def nag ak suñu yéen mag donc parfois dañ la naan yoon bi dafa yomb dafa gaaw dafa neex su ma ne yoon bi nag mooy yoonu suuf ça veut dire jël gaal à l'époque ñun ñu ngi ko defee Sénégal bo Espagne am na ñoo xam ne actuellement ñu ngi koy defee Maroc bo Espagne am na ñoo xam ne ñu ngi koy defee Mauritanie bo Espagne mais dañu leen bëgg a xamal daal ne yombul te neexul koo xam ne aussi mënoo ñàkk a dem te foofu rek nga jàpp ne fa nga mën a jaar taxawaat sa bopp bu baax jël ay précautions yu baax a baax fexe boo kiñ ne moo lay yóbbu nga xool nam lay yóbboo yan fan lan la lay dugal booy dem ndax loolu wóor la ndax am na sécurité loolu rek moo ñu fi bàyyi moo tax ñu ne ñun dañ ñëw bokk kook yéen expérience boobu ñu partagé ko bu ko defee yaakaar naa dina mën a defar lu bari ñun nag bañ ko def lañ ñu waxoon mooy bateau moo lay yóbbu bateau boo xam ne day am lépp yàlla def nag demeewul noonu dañ ne ñetti bateau ñoo lay jël bu ndaw bi lay jëlee fii yóbbu la ci biir jox la beneen boobu yóbbu la ci beneen boobu moo lay yóbbu nag ci bateau bu mag bi nga xam moom la lépp nekk donc bu ko defee booy fay doo xalaat mais réellement demeewul noonu te xam naa nag nañ ma defoon la ñuy def samay moroom rek mais day baax tamit waajur yi nga xam ñoo ne ci ginnaaw wala frère yi nga xam ñoo ne ci ginnaaw di soutenir yi nga xam ñoo fa ne xam ne yombewul noonu bu ko defee dina tax lépp luñ ci mën ci lu mën a tax yoon bi yomb lu mën a tax yoon bi baax lu mën a tax yoon bi ngaañ du ci am accident du ci am du ko dee dina mën a tax ñoom ñu mën cee taxaw bu baax a baax a baax. waaw loolu lañ ne nañ ñëw leeral leen ko bu ko defee itam xamal leen expliquer leen tuuti ci suñ dund tamit ñun ñi nga xam jot nañ koo dund wax dëgg dem nañ fa rëccuwuñ ko mais peut-être ba ñu waree dem soxlawoon nañ ko mel ni koo xam ne xam na nañ fay demee ak la fa ne bu ko dee mun ñu expliquer tuuti dina tax mentalement nga mun a préparer wu bu baax a baax xam ne lii yëpp di obstacle nu mu tudd ki yoot mu ngi sa kanam quoi li nga xam ne difficulté yeeg difficulté nag su ma ko waxee mooy culturel la ngi ci làkk baa ngi ci ak leneen bu ko defee tam ñuy conseil ñi nga xam ñoo bëgg a dem bu ñu demee ba war a dem wala ñu jàpp ne mënuñoo ñàkk a dem
balaa ñuy def leen aussi ñu préparer seen bopp côté boobu mën a wax ak nit ñi mën a xam nit ñi mën a xam ñoom ni ñuy doxee mën a xam la ñuy bañ ndax dina yombal ndax képp ku jóge fii dem moom demoo par hasard ni rek da nga dem pour defar sa dund sa avenir wala dem pour jàppale ñi sës ci yow donc pour nga mën a jàppale ñooñ nag il faut nga liggéey pour nga liggéey il faut nga mën a déggoo ak nit ñi loolu tam ñu ngi leen ciy conseil bu baax a baax pour ku ko mënta ñàkk a def nga préparer côté boobu. ñi nga xam ne ñoo fa ne tamit te mel ni man nga xam ne yàlla am na nu mu leen dimbalee ñu mën ko mën a def ñu xam ne du foofu rek ay àdduna ndax ba ñuy dem yaakaar naa doole moo taxoon ñuy dem kon ku dem na yàlla dimbali lu tuuti war nga mën a dellu ginnaaw am loo fi samp tamit loo tax xam ne dina tax njaboot ji dootuñ bëgg a demee ci fan yooyu ci anam yooyu ndax dem moom xam naa du mën a ñàkk chaque jour dina am ñu bëgg a dem waaye nag demin ba mooy wax ji buñ sañoon ñëppay dem waaye ci demin boo xam ne du am benn risque loolu nag ay moyens ñoo koy def kon ñi nga xam ne tamit yàlla dimbali na ñu ne fa te bu mën fee def dara du mën a tax aussi am ñu ci jàpp boo seen xel du dem ci dem wala bu ñuy dem ci manière bu gën a rafete donc loolu mooy suñu jotaay mooy li nga xam mooy suñu yéene tamit jox leen juste ay information rek pour ngeen xam ne am na ay risques mais am na aussi ay avantages donc juste rek pour jox leen information yi nga xam ne moom lañu sentir moom la ñu war a mën a jox bu ko defee ñun ñëpp ñu mën koo partager ñun ñëpp ñu mën koo jëriñoo loolu daal moo nekkoon suñu yéen ñu ne nañ ñëw bokk kook yéen mënewuñu wax nag moo tax lu ci jubadi rek xam leen ci man la waaye yéene bi weesu na foofu buñ sañoon nañ ko wax nu mu gën a rafetee nii nañu expliquer nu gën a leere nii waaye nag yàlla daf ñoo mën a loolu wax waaye dañu sentir ne rek dañ cee bokk ci ñu war a tabax bokk ci ñu war a waxtaan ak ndaw yi ñu invité ñu te mënuñoo bañ ñun nañ ñi ñëw jéem ko def ci nañ koy mëne ngeen xam ne rek buñ sañoon dina gën a rafetee nii buñ sañoon dina gën a leere nii waaye nag noonu la yàlla dogal ñu mën ko waxee ñu ngi jéeglu di leen sant bu baax a baax a baax ñaan yàlla nag liñ fi wax bari kaas néew ñu mën koo jëriñoo ñun ñëpp ñu mën ko partager bu doon njëriñ ci ñëpp jërëjëf